alhamdulillahi ala tawni rasul murid yi ngeen déglu man da bun ko suul sët la ca xadimal mustafa xayri rasul loxol jalali wal jamali wal wusolo masuli say jaloore gay ne Fatma ndax yàlla aar la man mi mu aar ma Cheikh Mbacke maa di sab géwal ma way la man gontu naa la jàng naa la xëy la doo bis doo xam fakk yaa di góor si ma góor seetu naa la maay sallar si yaa tedd yaa teggiinu am taraanga yaa ñàkk tuuma yow am loo yaraanga yaa gaaw ci soxlay waa Kajoor ak waa Njaambur ku ne nga naan Seex Mbàkke fay na saay bor waalo ba siin waa Jolof ak waa Njaambur Ganaar ba Fuuta ñépp naa la maalum doo fàtte fàtte loo ko dox di bodde doo futti koo ka suti koo ko botti doo bodde doo gëdde te yaa nuy woddu yal na sëy bañ yépp xëy ni koddu walaay baax bu doon tera may bañ doo gis ku bañ Seex Mbàkke mbaa ku koy foñ du wet cay soppeem ba tax mu bombe du wet ci biiri noonam ya ba def fa njombe Seex Mbàkke xajut fu sew mus la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la kon ne leen xiim xutbul waraala mooy dogal daate la bayka wisi naa la bul ma fàtte xutbul waraala mooy dogal daate la bayka wisi naa la bul ma fàtte nee naa nërëm ciw mi ate pey bi nee naa naraw ci yow mi donay sëy ba dem nga fra Seex Mbàkke yaa dib daan foo yendu foofa mel ni daarul janna boolem sa xeji bopp yaa ngi jaaxaan xejoo wi ñoo kiy xojji lii duy caaxaan këri tabax lay seddale Ndakaaru ay junni lay seddale Ndar ba Daaru fii si baseng ak toni ceeb ak saaño lay maye yow waaju la gedd gaañu Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor yow ku la bañ mooy xuuse ca li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke yàlla du la baal ku rakkaaju mu faj la mooy tabiibu boo ko tawatee mu faj ko mooy habibu mooy rahmatan lil aalamiina turra loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara Daarul Xudoos def na fay dinaamo def na fay xayma yuy woloor ni leen mooma appaar yaa nga faaki naas di korne su sa baay bu tedd baa ko borne moo ni raay bi moo fi def jumaa ji moo di Seex Bamba ci biir mooy waaja yaa dib donoom Seex Mbàkke balay saa sigiru soo bu la neexee daagu mbaage jay sa yaa jënd këram di sa baay fa gàdd jënd kër Bambay ga yaay ku tedd yaa jënd këram di sa baay Ndakaaro dool ci kër yu tol ni moom ñu waaru yaa jënd kër ga nekk ngaay ak ñaaxeen yow réer ngi jaali yow ma nee sulaa seen yaa jënd këram di sa baay folugoloo dool ci kër yu tol ni moom manqué wuloo guy mbëttu kër ga yaa ko moom ak dër ba Seex Mbàkke bala yaay borom tiitër ba am na fa Ndar ay këri kër boroo soroso ji seeg dongo yi dooyo xoosu dem naa ba Kawlax yendu naa fa samedi sa kër la ñuy màggali yow ma lax di am na fay tabax yu taaru ciy moom moo di sagub diine ji mooy sunum koom am na fa kees këri tabax yu taaru ak i doggi suuf ak i tabax Ndakaaru kër yaraax gaag te dëkkaak Saalom ba Sëriñ Basiiro dem na faak taaram ba kër yaraax gaag te dëkkaak Saalom ba Sëriñ Basiiro
dem na faktaaram ba nee na Minatulaay la tuddee kër ga murid yi wër ko doomi Bamba mbër nga déglu ma wax la keroog la fa xew ci xeeti xeewal yaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal xaalim nga xaafis nga defar na jàkka am na juma fa Mbàkke añ na Makka taalif na ay téere dem na ba tey ba siyaare na yonen ba siyaare Bamba baayu Sëriñ Mbàkke moroomam yombul déglul ma wax la ndami Gaynde Fatma nga xam ni njool mi kii dunduru ndaama cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sa gaal may na ma man ay junni may na ma woloor wu jël junni mooy baabul xuloor yàlla nga barkeele ni waa mew ceebo amina yaa xaribu yaa mujibu yàlla nga barkeele ni peppum suuna amina yaa ilaahil aalamiina alayhimu salaatu wa salaamu soo ëllëgee nga may nu jannatu salaama